ku lim jum ñu ngi nuyu ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen di leen di féliciter. Je suis très bien placé pour xam état d'esprit dans lequel Bamba Fall ak ñi mu àndal ban état d'esprit la ñu nekk xam naa ko parce que dama ko dundal ko ñu ngi gërëm Khalifa Sall ci teewaayam fi tey muy une présence de soutien un soutien qui sera indéfectible parce que xeex bi dafa dépasser personne Bamba Fall dafa dépasser le parti socialiste xeex bi xeexu principe la ak xeexu valeur lu am biir parti socialiste kooku ñun duñ ci wax parce que mën nañ ko lijjantal suñu bopp lu ngeen xam ne ni moom fi indi tey ñu ne dañuy yëkkati suñu kàddu mooy jaay doole bu ñu bëgg a jaay ci ñun dëkk bi di teguñu ko fenn justice bi ñu xeex ba mën a gis suñu bopp ci décision yu justice di rendre mën a tamit xeex pour que luñ doon xeex démb ba jëlee ko fii mu bañ dellu si waat moo tax ñu ne dañuy ñëw tey fekke si waxtaan bi nag wax ngeen ko te ci jël benn nee naa xam naa état d'esprit dans lequel se trouve Bamba Fall ak ñu mu àndal soo nekk ci kaso bi pour nga mën a am moral il faut nga xam ne ni sa camarade yi sa compatriote yi sa soppe yi sa dëkkandoo yi ñu ngi taxaw dem pour xeexal la par rapport ak injustice muy teg sa kaw loolu c'est le sens de votre appel te ci tribunal am na wax bu ma waxoon ma biralaat ko fii dama ne justice joxul une décision de justice mooy suma xalaat mën naa juum wante gëmuma ko dama juum parce que ñu bëri bu ma xalaat moom lañu xalaat dama ne lii décision politique bi nag fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi lu ñu def mooy lu ñuy woowee ci tubaab provocation politique ñu ne nag ku ñuy provoquer ci politique nga tontu tamit ci politique moom la wolof di ne pesu kanam ba nga ma koy fajal boppam kon nag yéen ne ngeen àjjuma bu nekk di ngeen woote manifestation politique waxuñu manifestation militaire parce que la peur n'est pas dans notre camp dama ne lu fi indi tey ci ay forces de l'ordre ñii suñ leen mobilisé woon tey yóbbu leen Casamance ñu régler problème RDC ñun duñu bataillon ñun duñu armée nous sommes une dynamique citoyenne et républicaine pour le respect de nos principes, nos valeurs et de nos droits te dinañ xeex ba nguuru Macky Sall xam ne ni dëkk bi ay ragal néew ñu fi dinañ xeex ba Bamba Fall génn ci kaso bi dinañ xeex ba waxu naa surtout yu mel ni ñu dem jële ji immunité parlementaire bu député Aminata Diallo yooyu mu dakk dinañ xeex ba fu ñu bëgg a dem ñu bañ fa egg ñoom xam nañ seen bopp tey gi suba yeewu ngeen gis ci presse bi Macky Sall nee na dafa def ay rapport ci ay mairie nee na rapport yooyu dina ko jox à la justice dama ne amul benn rapport bu ñu def waa ji mooy waa ji xool leen ko te bu leen ko gis waa ji moo leen tere nelaw te ñu ngi wut yoon pour nasaxal ko teg ko ci kaso bi moo tax nag Bamba Fall su ñu nangoo tey nguuru Macky Sall jaay ñu doole ba tëj Bamba Fall ëllëg bu leen kenn nax képp ku ngeen yaakaar ngir ëllëgu Sénégal dinañ ko noot dinañ ko rab ci kaso bi parce que da ngay toog seetaan démb ak bët yi dégg seetaan bañ a seetaan nag kenn waxul ngeen toj kenn waxul ngeen taal du ngeen toj du ngeen taal du ngeen xam ne ni ëllëg ala kulli aal seen loxo lay mujjee te ëllëg bi soreetul ëllëg bi soreetul moo tax woote du ngeen di woote àjjuma bu nekk ñun suñu warugar mooy ñu takku ñëw lëkkaloo ak yéen ànd ci lu ngeen xam ne ni mooy des droits constitutionnels kii di Martin yëkkati na fi ay kaddu ci turu conseil municipal nee na di ngeen déposer du demande de marche mi ngi ci constitution nee na lettre d'information ngeen di déposer ci préfet
yëgal préfet que àjjuma bii incha allah di ngeen am ndoxu ñaxtu ndax askanu Sénégal ak ñu nekk bitim réew ñu xam ne ni que askanu Médina ak askanu Ndakaaru d'accord ñu ci décision politique ci provocation politique bu ngeen xam ne ni on a lancé à la démocratie sénégalaise en emprisonnant Bamba Fall. vendredi bu ci topp tamit bu ci toppaat ngeen organisé waat leneen ba bés bu ñuy bàyyi Bamba Fall. C'est la meilleure réponse politique qu'on peut apporter à cette provocation politique. Nous allons user des droits constitutionnels que nous confère la Constitution, moo xam ay marche, moo xam ay sitting, moo xam ay distribution de prospectus, moo xam sax tëj ay marché, def ay des journées mortes, ba gouvernement bi xam ne ni que nous ne sommes pas d'accord de nous aplatir te ñun tamit kenn du ñu apprivoiser. moom laa bëggoon wax ci gàttal Khalifa Sall dafa am réunion ñu ngi koy gërëmaat teewaayam fi tey ci tubaab ma dëgg ko rapidement et c'est l'une des raisons pour lesquelles je demanderai à la presse avec votre permission suñu paree que vous puissiez nous permettre de partir parce que le maire de Dakar a des engagements à l'hôtel de ville.